laa dégg mu naa yoonu murit li ci ëpp aj li ci ëpp boo ko gisee day mel ni yëfi dof la aj xoola aj ñi mu baaxe te da ngay dem di wër ab bâtiment di daw sànni ay xeer et cetera lam fay def lépp rationnellement mënoo ko expliquer te aj dafay dugal nit àjjana. Sëriñ Tuubaa itam nit ki moom boppam du jaamu kenn am xam-xam mën a liggéey am kàttan mën a am indépendance yow nga jël sa bopp jébbal ko sëriñ bi sëñ bi loolu la nga ca war a jële mooy sa aajo faju saa yi rek baati léegi nag aajo joojuy faju ci yéen di faju ci ñëpp nga xam ni gisoo benn murit boo xam ni bii la mu jëf ci yoonu murit da koo taxawalaakaana da koo wàññi dafa tax amul kër. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. da ngeen góor gi da ngeen kéefër gu mag bi mu génnee ci làmmiñam da ngeen kufriyaat yi nga xamante ni wax na ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ngóor si ngeen gis mu naa day jéem a déngat samay wax mooy ki ñuy wax Alpha Ba te muy boo doon seet ki gën a noonu Serigne Touba danga na am moom Iblis ñoom ñaar ñoo gën a noonu Serigne Touba maanaam xol bi ci boppam moo bëggutu dégg Cheikh Ahmad Bamba da ko noonu ba andu ceeg sagoom wax ji muy wax nag l'Alpha li ma lay tontu mooy takfiir ci wahabit du ma bett lu tax duma bett mooy seen diine jëpp takfiir la te takfiir googu moo leen génne ci lislaam ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ni man qaala li aqi yaa kaafiru faqad baa biha ahaduhuma te génne ci diine ay jullit tàmbaleewul ci yow mi ngi tàmbalee ci ibnu taymiya mi takfiir Seydina Aliyu te mooy seen sëriñ ibnu taymiya lii la wax annaasu lii mi ngi ko wax ci minhaaju sunna juzu 7 page 155 annaasu mutanaziuna fii awali man aslama nit ñi dañoo xëccoo ci kan moo njëkk a dugg ci lislaam fa xiil am ñu wax ni Abu Bakrin la awalu man aslama moo njëkk a dugg ci lislaam fa huwa asbaqu islaaman min aliyin moom moo njiitu lislaam Seydina Aliyu waxiil am ñu wax ni inna aliyan aslama qablahu Seydina Aliyu moo tuub njëkk Seydina Abu Bakrin lakin Ibnu Taymiya wax waaye li fi nekk aliyun Seydina Aliyu kaana nekkoon na sagiran di ndaw wa islaamu sabiyi te nag wéru dugg ci lislaamu gone fii nizaaun bayna al ulama boroom xam-xam yi dañ ciy xëccoo kon Ibnu Taymiya dafa saxal ni lislaamu Seydina Aliyu wóorut ndax werante moo ci am ginnaaw nag Ibnu Taymiya sab sëriñ moo takfiir sama turandoo Seydina Aliyu yow boo ma takfiiree dama na la jërëjëfe waay def nga li la war Muhammad ibnu Abdul Wahab sa beneen sëriñ bi takfiir moom jullit ñëpp déggee ci Durarus Sani volume 2 page 219 lii la Muhammad ibnu Abdul Wahab wax nii la takfiire jullit ñëpp dani na haulaai kullahum wa in kasurat boroom xam-xami jullit ñëpp wa in kasurat abhaasuhum seeni recherche bu baree itam wa musannafaatihim ak seeni téere fama minhum amul kenn ci ñoom man yaarifu ko xam maa dallat alayhi kalimatul tawxid baatub ixlaas maa dallat alayhi kalimatul ixlaas kenn ci ñoom xamul lu ixlaas baatub ixlaas di tekki muy laa ilaha illa allah maanaam jullit ñëpp seen boroom xam-xam yi ko jiitu moom kenn xamu ci laa ilaha illa allah lu muy tekki falam yaarifu tawxida te nag mbooleem boroom jullit ñi dundandoog moom kenn xamu ci luy tawxid alladi bi nga xam ni asbatathu kalimatu ixlaas
saxal na ko wala shirka xamuñu luy bokkaale alladi nafathu kalim kon sa sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab moo takfiir jullit ñëpp nee na ñëpp jullit ñëpp kenn xamu ci tawxid kenn xamu ci bokkaale kon ginnaaw sa sëriñ moo takfiir jullit ñëpp ibnu Taymiya takfiir ku takfiir Seydina Ali takfiir dafa bokk ci seen pas-pas waaye nag bi ngeen di takfiir rek ngeen nekk ay yéefar alpha yéefar nga bis ni ko tey lu tax nga nekk yéefar yonent bi moo ni man qaala li aqihi yaa kaafiru faqad baa biha ahaduhuma donc à partir de ce jour 19 juillet 2026 kuy waxateeg alpha xamal ne yaa ngi wax akub yéefar yeneen fen yi mu fen ci wax ji maa ngi indi leeral ko mais jàpp leen daal takfiir na ab jullit bis ni ki tey yéefar la ku taseteeg alpha dee ko wooyee alpha yéefar bi ndax moo takfiirub jullit te yonent bi nee na ku takfiirub jullit yéefar nga alpha yéefar fa yéefar piir nga lu ko yóbbee lii rek lu tax muy wax kufriyaat yi du dara maanaam bëgg a layal bokkaale moo tax mu àgg fii tey di neenal li nga xam ne moom mooy sha'airullah di ŋàññi maanaam waxam lu mu wund mooy ŋàññi jaamu yàlla bi nga xam ne moom la yàlla digle fii itam alpha yéefar bi mu takfiiree ba noppi nga xam mooy day danu ak wahabiya dafa bokk ci seen tabia maanaam takfiir ñu ngi ko donne ci ibnu Taymiya ak Muhammad ibnu Abdul Wahab ak li ko yonent bi bonal lépp teewul ñoom ñee ñu def ay yàlla ak yonent luñ baaxal baax na ci ñoom buñ génnee ci takfiir dafa am luñ ciy teg naturellement mooy fen xam nga wax na takfiir boo xam ne tegu fen bi mu ci teg mooy day jéem a doyadil sha'ir allahi maanaam yi yàlla màggal alfa yaa mën a fen lii ma wax naafiq ak hypocrisie moo tax nga bëgg koo transformé mais du jàll segam ab doxandéem am naxa-naxa moo mën a fexe ba jàllale message am waxuma ak man mii di nit njaay jar di ab ajoor juddoo kajoor samay maam juddoo kajoor ñëw réew mii aw làmmiñ ñu bëgg lekk sama làmmiñ xam nga ne du jàll aw alfa yaa mën a fen lii ma wax loo ma ci wax rek xamal ni Seydina Omar ibnul Xataab wax nga ko te da ngeen a ñàkk chance nag maanaam ak wahabiye ci boppam chance lañu amul même bu ñuy fen wa la koy dajji day taxaw fen bii nga bëgg jëmbat ni man dama fonkul kaaba gi te waxul kaaba gi sax de nee na aj ci boppam laa bëgg a doyee dil yaa ñàkk xel alpha kon kay yow waroon ngaa dagg au moins li ma wax ci aj ni aj lu baax la aj day yóbbu ajjana waaw nooy def wax ji xoola aj ñi mu baaxe te da ngay dem di wër ab bâtiment te aj dafay dugal nit ajjana aj xoola aj ñi mu baaxe et cetera lam fay def lépp rationnellement mënoo ko expliquer te aj dafay dugal nit ajjana sa fen bu tooy xépp wi nga fen image bi moo koy daj kii nga gis ni man la 28 mai bi jàll maa ngi nii di foon kaaba gi li nga naa dama ko doyee del sa kàcc wi lii ko weddi image bi moo ko weddi 28 mai 2026 maa teg sama ñaari loxo nii ci kaaba gi di ko foon Alpha Rousso sa kàcc wi nga kàcc ñëpp xam da ngay kàcc mbokk yi xool leen wi fen man miy sosal bi ma kàcc yàlla dogal na bi muy kàccee ko sos naa damaa doyee del kaaba gi la Makka la muy xat la boo xante bay metti may magum jëmm rayante naa bay foon kaaba gi nii Alpha kàcc yu nga doon kàcc image bi moo ko daj yaa ñàkk jom